assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi ginnaaw bi nu sante sunu borom tabaraka wa taala julli ci yenentam ba sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ñaan yàlla mu defal nu jàmm ak tawfiq defal ko mboolem jullit. bokk yi tey benn xadis laa bëggoon nu ànd ci def ci ab jàngat def ci ak leeral gu gàtt ndax man mii di wax ak yéen ñii di ko déglu yépp daan ci mën a jariñu insha allahu taala. xadis la boo xam ni ibnu maaja soloo na ko, ibnu xibbaan soloo ko, tabaraani soloo ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di wax ni thalathatun laa tartaficu salaatuhum fawqa ru'uusihim shibra rajulun amma qawman wa hum lahu kaarihuun wa mra'atun baatat wa zawjuha calayha saaxitun wa axawaani mutasaarimaani. bokk yu xadis bi xadis bu mat a bàyyi xel la lool, wallaay di xadis bu raglu lool. ma bëggoon ñu déglu ko bu baax a baax, bàyyi ko xel bu baax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci xadis bi ni ñett a ngi nii ñoo xam ni seenuk julli du weesu seeni bopp lu tol nekk shibr. maanaam ñetta ngoog yoo xam ni bu nu jullee seenuk julli du weesu seeni bopp. xam nga nit ki su jullee ba noppi borom bi tabaraka wa taala day yëkkati julli ga jël ko, bu dee lu mu war a nangu mu nangu ko. waaye nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ñetta ngoog yoo xam ni suñu jullee ba noppi seenuk julli du weesu seeni bopp, maanaam du yëkkati ko, du dem fenn. yàlla du jël julli ga soxlawu ko, du ko nangu. mbokk yi loolu moo tax ma ne leen xadis bu mat a bàyyi xel a ngoog ci loo xam ni ëllëg yowmal qiyaam yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na bu ñu teewee yowmal qiyaam ëllëg li yàlla di njëkk a laaj jaam bi mooy ak julleem. su julli ga baaxee léppam day baax, su julli ga bonee léppam day bon. te nag ñettangook yoo xam ni suñ jullee fii ci àdduna seenuk julli du weesu seeni bopp, borom bi tabaraka wa taala du ko jël. moo tax ma ni ku nekk na déglu xadis bi bàyyi ko xel, xool ba xam ci ñett ñi nga bokk wala déet. suñu ci bokkee nu jéem a daw génn ca, suñ ci bokkut nu fexe ba buñ ca àgg mukk. ka ca njëkk mooy waajoo xam ne day jiite am mbooloo, da leen di jiite julli, imaam, ba noppi mbooloo ma bañ ko. maanaam waajoo xam ne day jiite julli mbooloo waaye ñami jiite dañ koo bañ. ak leeral gu tuuti, maanaam mbañeel gi na nekk mbañeelug dëgg, na nekk mbañeelug sharia, te bañ a nekk mbañeelug personnel. koo xam ni daa gis imam bi rek neexut ko mu bañ ko, loolu bokkut ci. waaye lañ ko bañee mbañeel la goo xam ne imam bi moo sikk boppam ci wàllu sharia, moo xam muy ab kàccoor wala muy koo xam ne day jiite ba noppi léegoo-leeg muy def ay ñaawtiif, ay tooxi doona, moo xam day làqatu di ko def ba nit ñi yëg ko ba xam ko bañ ko ci loolu, moo xam day wor wala day naxe wala day wuruj wala day làqatu di def lu bon, lu xaraam, ba nit ñi yëg ko bañ ko ci loolu. bu dee mbañeel googu lañ ko bañee de moom imaam boobu ci ñett ñii la bokk. kon ñu bàyyi ko xel bu baax. képp kuy jiite nit nga doonub imaam, góorgóorlul ba teg sa tànk fi ko yàlla bëgg ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. fexeel bay woote lu baax di ko wax di ko jëfee ba nit ñi naw la ci loolu. loolu nag ku la ci bañ moo xam,
waaye bu ñu la bañee ci kàccoor goo kàccoor wala ci noo mel ci ñaawteef ci wàllu sharia loolu ci nga bokk. kooka imaam booba ak julleem du yëkkatiku ba weesu boppam, mooy ka ca njëkk. yal na nu ci yàlla musal. ñaareel ba mooy jigéen joo xam ni dafa fanaan guddi mook borom këram nag mere ko guddi gi yépp, jigéen jooju su julleem du yëkkatiku, du paase boppam, yàlla du ko nangu. maanaam jigéen joo xam ni tëdd na ak borom këram mere ko guddi gi yépp, mere gi it day nekk loo xam ni soxna si mooy ñàkk a def la ko war ba borom këram mere ko, waaye it du ni borom kër gi daa nekk ab merkat rek toog rek mer. waaye it donte loolu daa am sax, soxna si ci boppam na góorgóorlu ba fexe borom këram kontaan, borom këram bég. moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci beneen xadis nee na jigéenu aljanna su ngeen ko bëggee gis ci àdduna mooy jigéen joo xam ni da yëg ni borom këram daa mer, moo xam mu tooñ ko mbaa moom mu tooñ, waaye jigéen ji daa yëg ni borom këram mer na. soxna sa ñëw jël ay loxoom teg ko ci loxoy borom këram ni ko, li tàmbalee sama karawi bopp ba ci sama weewu tànk lépp yaay boroom. soxna si wax loolu borom këram ni ko lépp yaay boroom, ni ko tey nag ci guddi gi duma gëmm bët te kontaanoo. yonent bi nee na jigéen jooju jigéenu aljanna la. waaye jigéen ji tëdd guddi borom këram mere ko ba suba, kooku day bu jullee yàlla du ko nangu. ci ñett ñi ci la bokk. buntu boobu nag li ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax daa bari lool, bépp jigéen war na ko bàyyi xel, muy ay danger, ay xuppe yu metti lool. ndax beneen xadiis ngoog boo xam ni Buxaari yu ak Muslim yépp solo nañ ko. yonent bi wax ni ida daa arrajulu imraatahu ila firashihi falam ta'tihi fa baata gadbaana alayha la'anatha almalaikatu xatta tusbix. yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na benn waay su woowee soxnaam ci lalam, maanaam waa ji woona soxnaam ci lal ba, soxna sa lànk bañ ko wuyu ca loola, maanaam waa ji tëdd na ak soxnaam soxla ko, bëgg ànd ak moom, soxna sa bañ, aaye ko boppam, tere ko boppam, waa ji nag continuer tëdd nelaw ci mer. yonent bi nee na soxna soosa malaaka yi dañu koy rëbbu ba keroog suba di jot. malaaka yi dañ koy ñaanal mbugalum yàlla ba suba di jot. yàlla nu ci yàlla musal mbokk yi. bépp jigéen boo xam ni borom këram woo na la guddi cib lal nga xañ ko sa bopp, te bari na nag mbokki jullit yi, wallahi bari na bu ñu waxantee dëgg. bari na lool léegoo-léeg nga dégg ay soxna yoo xam ni dañuy am soxla xaalis, waaye dañu koy denc ba guddi, bu leen seen borom kër soxlaa ñu ni ko mukk la ma la laajoon lu tax nga bañ, walla ñu ni ko jox ma nangam boo bëggee li nga bëgg ma defal la ko. loolu yépp ci bunt bi ci la bokk mbokk yi. soxna su fanaan guddi borom këram mere ko, soxna soosu malaaka yi dañu koy rëbb ba suba di jot. tey su julleem googa du weesu boppam lu paase sibro, du paase ci boppam, du dem fenn, yàlla du ko jël. na ko bépp jigéen bàyyi xel. beneen xadiisa ngoog boo xam ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko wax mu ni walladi nafsi bi yadi ma min rajulin yad'u imra'atahu ila firashihi fa ta'ba alayhi illa kaana alladi fi ssamaa'i saaxitan alayha xatta yarda anha. nee na moom yonent bi nee na maa ngi waat ci ki nga xam ni sama bakkanang ci ay loxoom, maa ngi waat ci yàlla. yonent bi daa waat de mbokk yi. nee na maa ngi waat ci yàlla mi nga xam ni moo yor saa bakkan. nee na amul benn waay buy woo soxnaam ci lalam, soxna sa lànk, lu dul ni ki nekk ci kaw asamaan dana mere soxna soosu ba keroog borom këram di kontaan. maanaam borom këram ngoog woo na soxna si ci lal bi
soxla na ko wala yu mel noonu, soxna sa bañ, ki nekk ci kaw asamaan muy yàlla day mere soxna si ba keroog boroom këram di kontaan. allahu akbar. lu doy waar la mbokk yi. beneen xadis ci bunt boobu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ida baatat almar'atu haajiratan firaasha zawjiha la'anatha almalaa'ikatu xatta tusbix. xadis la boo xam ne Abu Hurayra ci lañ ko jëlee, Buxaari yoog Muslim soloo ko. yonent bi ni jigéen ju fanaan guddi gàddaay lalu borom këram, maanaam abandonné nga sa lalu borom kër. abandon gi nag nekkul da ngaa fanaani feneen wala nga fanaan ci suuf wala feneen ak feneen, waaye abandon lal bi mooy yaa ngi ci kaw lal bi waaye nag da ngaa dummóoyu sa borom kër. bëgg na ci yow dara nga lànk, soxla na la nga bañ, wala nga tëdd dummóoyu, wala nga def li yenn soxna yi di def mooy tëdd liñ naan sama borom kër dama ko solal jiin tey, tëdd sol jiin ngir xañ ko sa bopp. loolu yépp ci abandon lal bi ci la bokk. yonent bi ne bépp jigéen bu ko def malaaka yàlla yi dañu lay rëbb ba keroog suba di jot, dañu ñaan yàlla mbugal la ba keroog suba di jot. yàlla na nu ci yàlla musal. la ko ñëpp bëgg na ko bépp jigéen bàyyi xel. ñetteel ba ci ñett ñi nga xam ni suñu jullee seenuk julli du weesu seen bopp mooy ñaari mbokk yoo xam ni dañoo meroo, dañoo bañante, dañoo bàyyante. ñaari mbokk yi nag tekkiwul ñaari mbokki deret dong, waaye ñaari mbokki jullit yoo xam ni ku nekk daa mere sa moroom, dañoo xuloo, duñu tuddante, duñu waxante. ñaar ñooñu yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na seenuk julli du weesu seen bopp lu tolloog shibr, du weesu seen bopp lu tolloog 20 centimètres. allahu akbar. mbokk yi, merew baaxut, mere sa mbokkum jullit baaxut, xuloo baaxut. yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na bu ñu bañante, bu ñu meroo, bu ñu iñaanante, nañu ànd doon ay jullit, doon ay mbokk, doon benn. kon képp ku mere sa mbokkum jullit doo tuddanteeg moom, yonent bi nee na sa jullit du weesu sa bopp lu toll nekk shibr, maanaam luy tolloog 20 centimètres du passé ci sa bopp. yàlla nañu ci yàlla musal. ci xadis boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci Abu Ayyub mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daganul ci benn jullit muy gàddaay mbokkum jullitam, muy abandonné mbokkum jullitam lu ëpp ñetti fan. daganul ci benn jullit muy meroog mbokkum jullitam lu ëpp ñetti fan. nga xam ni suñ dajee kii day dumóoyu kii dumóoyu kële. yonent bi nee na daganul ci benn jullit. waaye nag ki gën ci ñaari jullit yooya mooy ka njëkk a nuyu morom ja, mooy ka njëkk a dem ci moroomam nuyu ko, baalu ko àq ba nu juboo. kooku day ku gën la ci ñaar ñooñu, kon nañu ko bàyyi xel. xadis la boo xam ni Buxaari ak Muslim yépp soloo nañu. beneen xadis a ngoog mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na altine bu jot ak alxamis bu jot yàlla day gaar jëfi jaam yépp, maanaam mboolem lu jullit yi jëf ci semaine bi yépp, altine bu nekk ak alxamis, lundi ak jeudi, yàlla day jël jëf yooyu yépp dajale ko ci benn pàkk di xool jëf yi nag. su ko defee yàlla day baal jullit ñi yépp seeni bàkkaar yi nu def, yi nga xam ne du bokkaale, da leen di baal. waaye nag ñaar ñi meroo yàlla du leen baal. allahu akbar. nee na yàlla day wax ni ñaar ñi bàyyi leen foofu rek ba keroog ñu juboo, li feek juboo gu ñu man duma leen baal. ay waay mbokk jullit yi, nañu leen juboo, nañ leen ànd doon benn te bañ a meroo. ñi meroo bari nañ de, te ku ci nekk xam nga ka nga mere, ku ci nekk xam nga ka la mere. àggal ci moom nuyu ko, baalu ko àq, ndax yonent bi nee na ñaar ñii day ki ci gën mooy ki njëkk a nuyu morom ja. kon nañ fexe doon ñu gën te bañ a bokk ci ña nga xam ne yàlla du leen baal, du leen jéggal. beneen xadiis a ngoog boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abi Xaraash as-Salami, yàlla na ko yàlla gërëm, mu ni
dafa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni képp ku mere sa mbokkum jullit lu mat at te am na ñu mere seen mbokk lu mat at ñaari at da ngay dégg sax ku ñu la mere naa diw lu mat ñaari at wala ñetti at waxuñu yonent bi nag nee na ku mere sa mbokkum jullit lu mat at nee na daa mel ne ku tuur deretam daa mel ne ku rey ab jullit allahu akbar xadis la wax ni Abu Daawuda moo ko soloo kon nag mbokk yi xadis bi lañ doon leeral xadis bi garaaw na garaaw goo xam ni képp ku ko dégg te bokk ci ñett ñi dangaa war a daw génn ca waaye képp ku ko dégg te bokkoo ci fexeel ba bu ci bokk képp ku ko déggit gis sa mbokk bu ci bokk fexeel ba génne ko ci wala ku ko dégg ku nekk war nga ko jottali sa mbokk ba xamal ko ne ko lii bul ci bokk mukk ci ñett ñi yonent bi ay kàddoom du caaxaan du wax ci bànneexu bakkanam mukk kon xadis la bu raglu bu metti lool yal na nu ci yàlla musal mbokk yi maa ngi ñaan suñu boroom mu nangul ñu mbooleem suñuy jaamu yàlla jéggal ñu suñuy njuumte ak suñuy bàkkaar defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam defal ko mbooleem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu